أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همدات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي جيتال سونو كادو دي سانت بروم بي سبحانه وتعالى diko ñaan mu dolli ay tawfiix ak ngërëm ci Mawlana Xaadimu Rasul waaye di jullite sëlmal ci Mustafa afdal xalqillah di ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadou Muntaqa sun borom gën ko fa yàggal lool te wéral ko di lawal ñaan googu nag ci mboolem kilifa diine yépp waaye nag di ko beral sunu kilifa sunu sëriñ Mawlana Cheikh Sidi Mbacké al Muxtaar ayyadahu llahu wa nasara di ndokkeel jullit yépp ci fan yu tedd yi nga xamante ne ñoo ngi ci muy fan yu màgg ci ay weeru màgg muy weeru dul xijja te kenn ku nekk ci na xam na ni dul xijja bokk ci li ñuy tudde ashhurul xurum yi muy benn ci weer yi nga xamante ni wala bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leen a xormaal lool muy dul qicda dul xijja muharram ak rajab ñu nekk ci weer woo xamante ne nii bu duggee rek jullit yëpp dañu amaat beneen yëg-yëg boo xamante ne dañ ko yëg seen diggante ak seen borom ngir ñun ñëpp xam nañ ni benn ci ponk islaam yi te borom bi subhanahu wa taala sant ko jullit ñi ñun ñëpp xam nañ ni ci weer wii lañ koy def muy aj màkk yonent bi dafa wax ni dañoo tabax islaam ci juróomi ponk juróom yooyu nag seera ni benn buur amul bu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni ca la bokk waaye julli ca la bokk natt asaka ca la bokk woor weeru koor ca la bokk waaye aj màkk ca la bokk kon ñu toll ci waxtoom di ñaanal sunu mbokk yi nga xam ni ña nga fa di def seeni farata yàlla nangul leen nangul jullit ñépp yàlla farataal ko ci jullit ñi ci atum juróom-ñeenteel ga ba nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay na jóge Makka dem Medina ba am fa juróom-ñeenti at ci la borom bi subhanahu wa taala farataal aj yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni أيها الناس قد فرض عليكم الحج فحجوا فقال رجل من أصحابي أيجب الحج علينا كل عام مرة يا رسول الله فسكت فأعاد الرجل سؤاله مرتين فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت وما استطعتم ثم قال ذروني ما تركتكم yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni am na ndigal ci wax jullit ñi yàlla digal na leen ngeen di aj màkka dafa am benn saxaaba bu ko laaj ne ko aj googu ndax at mu jot la yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi mu laajaat ko mu ne ko su ma waxoon waaw kon day warta du ngeen ko mën waaye benn yoon lay doon seen dund ci la leen wax ni lépp lu ma waxate rek bàyyi leen ko noonu ma ko waxe bu leen ko jéem a lijjanti mu mel ne nag at moomu nga xamante ne nii ci la borom bi subhanahu wa taala farataaloon aj ca déwén sa rek muy atum fukkeel ba rek ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam waaj nag ngir aji màkk wax na ni keroog bi muy dem mi ngi ànd ak lu tolloog
téeméeri junniy jullit ci góor ak i jigéen bi mu demee mu jaar fi mu jaar yépp ci tënk diggante wóoru kaabaak safaak marwa naan zam-zam yi ci aju yépp bi nga xamante ne nag àgg na ci mawqif bi nga xam ne moom la ñuy wax arafa dafa am benn discours bu ama am solo boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def ñu koy tuddee xutbatu xajjatul wadaa maanaam xutba bi nga xam ne yonent da koo def ñu tudde ko xutba bi nga xam ne ci la tàggatoo ak jullit ñi dama ne xutba boobu su ma ko doon misaal danaan ab kaamil alxuraan la te kenn ku ne xam ne ne ab kaamil deesu ko mën a jàng ci fukki minute ak juróom ba ñaar fukk kon dafa am luñ ciy jukki tuuti rek fas yéene di ko topp ndax gëm naa ni fii ba ñu nekk ci dul xijja xutba boobu lañ war di waxtaane ngir jullit ñëpp mën cee jariñu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy indi résumé boo xamante ne nii ni mu bëggee jullit ñi dunde ko waaye wan jullit ñi li ko yàlla yónni woon matale na ko waaye dénk ñu ca teru ñu ca kon lu mel noonu su melee nii deesu ko mën a waxtaane ci minute yu gàtt waaye dees koy topp rek ba ko rek subhanahu wa taala di dogal maanaam dul xijja jeex ndax dañoo ne ci weer wu màgg weer woo xam ne yiw wi kenn xamu nu mu toll xutba boobu liñ ci tànn rek bariwut mooy fi wax ni ayyuhan naas maanaam xam ne wax ji foofu la tàmbeloo nga ne booba nag yow ma arafa la maanaam mbooloo maa nga bari fees del ñëpp di déglu booba jullit ñi am nañ doole ba ñëwaat màgg mu ne ayyuhan naas isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqaakum ba'da aami hada bi hada al mawqif abada muy wax yoo xam ne boo déggee tàmbali gi rek xam ne kii li muy wax bëgg na ñëpp dégg ko te jëfe ko ayyuhan naas isma'u qawli yéen nit ñi déglu leen sama wax ji ma bëgg wax ak yéen ndax man de xawma ba xam ndax danaa dajewaat ak yéen ci place bii daje bu mel nii gëwuma ko waaw loolu nag boo ko déggee ci wax nit yàlla mooy du am mi ngi mel ne suñu borom bu ne asallaahu an yaj'ala wala asallaahu foo déggee asa yàlla rek xamal ne loolu am na ba noppi wala lu wér la mu ne leen nag na ngeen déglu wax ji may bëgg wax ak yéen ndax yaakaaruma ni daje bii ma daje ak yéen danaa amoon occasion mu mel nii dajebaat ko ak yéen ci place bi ayyuhan naas inna dima'akum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraam ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada dafa wax ni yéen nit ñi na ngeen xam ni seen deret ak seen alal ak seen der araam na seen diggante ni ki nga xamante ne ni la yàlla xormaale bis bii nga xam ne bis boobu yow ma arafa la woon waaye weer wii mu nekk dul xijja waaye barab bi mu nekk màkkatal mukarrama mu ne leen ni nga xam ne yàlla noonu la xormaale yow ma arafa xormaale ko dul xijja xormaale ko màkka na ngeen xam ni seen diggante seen deret seen alal seen der yàlla araamal na ko seen diggante masalan waxaat nañu ci benn xadis ni jullit bu nekk araam na ci mbokkam jullitam mu tuur deretam wala mu jël alalam wala mu teg ci deram loo xamante ni wóor na ko ni lii mu teg ci deram du noonu waaye dama naan borom bi subhaanahu wa taala buñ jëlee tomb bu njëkk muy wàllu tuur deret ñu xool fi ni mu toll ci jamono tuur deret nga xam ne doo toog benn fan wala ñaari fan lu dul dégg nga diw sàngam da doon joteeg diw sàngam jam na ko mu faatu diw sàngam fekk ne diw sàngam muy nelaw mu jam ko mu faatu diw sàngam day dañoo dugg këram jël ay juram mu génn ñoot ñu jam ko mu dee loolu ñaata lañ koy dégg kon li mu waxoon ci deret ji te tuur deret borom bi subhaanahu wa taala da cee àddu lu bare bari ci alxuraan dina ci jël ñetti aaya rek ci wax ju wax ni wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq dalikum wasaakum bihi laallakum taqilun mu ni
bu leen rey bakkan boo xamante ne nii yàlla da ko araamal lu dul ci dëgg maanaam mooy mu def loo xamante ne nii dan naan atte bi ku def lii atte bi mooy ñu rey kooka nee na bu loolu amul bu leen rey bakkani jàmbur lii nag mooy li nga xamante ni mooy li leen dénk moo tax mu ne daalikum wassakum bii lu tax laallakum taaqiluun ngir ngeen doon boroomi xel waaye waxaat nañ ñu tamit ni wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannama xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa laanahu wa adda lahu adaban azima nee na képp ko rey ab jullit te tey ko yoon du salance daf ñu wax nañu wattandiku tur deret yàlla daa ne képp ko rey ab jullit te tey ko nee na kooku fa jazaauhu jahannama wal iyaazu billah nee na kooku payam mooy sawara waaye li ci gën a yéeme xaalidan fiha maanaam dafay sax ndax am na ci yenn bàkkaar yoo xam dañ ni nit ki mën a dem sawara waaye ab diir la fay nekk rek suñu borom defal ko grâce mu génn naa dem àjjana waaye nee na tuur maanaam rey bakkan te tey ko nee na kooku moom amul génn kooku moom fa lay sax ba faw waaye li ci gën a yéeme mooy wa ghadiba allahu alayhi yàlla nee na kooku mere naa ko tey rëbb naa ko te dig naa ko mbugal mu tar ki nga xam dafa jël bakken mu rey ko ci loo xamante ne nii naka su lu dul noonu yendu sallallahu alayhi wasallam wax ñu ni jullit bi du dañ mukk di nekk ci yaatu ci féex ci jàmm ci diineem maanaam du dañ mukk di dund diineem ci féex ci yaatu ci jàmm lu dul nag lan moo ko jot maanaam damman xaraaman maanaam mu tuur dara jox dafa araam kooku su boobaa diinam xat na waaw diinam xat na ndax bu fekkee ne lu mu tay la bu nekkee ci réew moo xamante ne nii xëy na diine doxu fa waaye danañ ko tëj te buñ ko tëjee dootul mën a def yu bari amaana su bu dee yenn réew yi ñoom dañuy jëfandikoo ko rey bakkan anna nafsa bi nafs wal ayna bil ayn bu ñu ko jëfandikoo man kooku dañ ko war a rey kon nee na nit ki diine mi ngi yaatu di nekk ci féex li feek jëfandikoowul rey bakkan kon yonent bi wattandikoo nañ ñu maanaam suñuy maanaam deret ñu bañ koo tuurante mu kenn ku nekk mu fexe ba jullit bi mu bañ a tuur deretam waxaam nañ ci benn xadis daal ni kulli muslimin alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu jullit bu nekk araam na ci mbokk jullitam mu tuur deretam wala mu jël alalam wala mu wax ci deram loo xam ne safaan la ñett yi dama naan xutba bi yant bi yi mu njëkkee sax buñ ci yamoon te tënku ko sax jàngat ko rek day mën a yóbbaale ci des lépp waaw muy deretu doomu aadama alalam ak maanaam deram bu ñëwee ci wàllu alal dafa ni daganul ci ab jullit mu jël alalu mbokk jullitam lu dul daf koo neex maanaam xolam da cee sedd benn da ko agressé nangu ko wa illa li naan dóor marto da koo dóor marto wa illa da koo nax wala da ko maanaam arnaqué nee na yii benn bu nekk daganul ab jullit di ko def mbokkum jullitam kon yonente bi ne waxoon nañu tamit nañu fexe ba sunu alal yi maanaam ñu sàmm ko ndax dañ naan la sax ngir sàmm alalu nit ki su nit duggoon ci kër jël fa lu moomul mu leer ni kii kat lii mu jël nii kër sàngam la ko jële nga daal di fëgg sa gémminu maanaam sàcceey ci misaal nit ñi ñëw lu xew daa jël sama nangam dafa jël sama xar dafa jël sama télé dafa jël sama rajo yow donte moom moo waaye xam nga ki ko moom dañ ne loolu ko def sax dafa war ngir lan yëgle ni am na ku jël alalu jàmbur te ma ngay dem ak moom ngir nit ñi mën koo téye ba nangu alal jooju kon jël alalu jullit maanaam mbokk yi lu mat a wattandiku la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wattandiko loo nañu ko rawatina nag li naan alalu jirim boobu moom mu gën a doyatiwaar mooy gone yoo xamante ne nii dañoo ñàkk seen waajur amaana seen waajur bàyyi la leen alal ju bari waaye am na ci loxo yu mu tegu ñu am yaakaar ci loxo yooyu ni bu tegoo ci seen loxo danañ sàmmal xale yi seen alal jooju
ba bu ñu màggee ñu mën koo jël xam ne alal ji seen baay wala seen yaay moo leen ko bàyyee kookee ñu bàyyee alal jooju mu jël alal jooju jëfandikoo ci noo xamante ne nii ragalu ca yàlla ba mu jeex ñooñu suñu borom subhanahu wa taala indil na leen ak tëkku inna alladina yaakuluuna amwaala alyataama zulman innama yaakuluuna fi butunihum naara wa sa yasaloonahu saira wal iyaazu billah nee na ñi nga xamante ne nii dañuy lekk alalu jirim waaw zulman maanaam mooy nga xam ni ci tooñ xam nga fi ne tey bu fekkee dañ ni jirim yi dañ la laa jox da nga gis ñoom war nañoo lekk war nañoo naan war nañoo solo war ngaa toppatoo seenum njàng te yow amoo moyen boo ko defal sa bopp dagan na ci alal jooju ñi leen bàyyi nga jël ko defal leen ci loola waaw waaye bu fekkee loolu lépp amut waaye da nga koo jël jëfandikoo ko ci bànneex ci sañ-sañ yàlla nee na ñooñu nañ xam ni lañu lekk ci seen biir yooyu de safara la te daal di nag wa sayaslawnahu sa'ira ñoom kat day mel ni buñ deful ndànk danañ jaaru sawara wal iyaazu billah bu fekkee ne dañoo ñëw ci wàllu der maanaam muy yëkkati kàddu teg ko ci as gor ba mu àgg ci tolluwaay boo xam te nii ku ko gis sax danga koy bañ te yàlla xam ne li ñuy wax lépp dara amu ci loolu alxuraan da cee addu ay yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci ay ahadis yu bare ndax bu ñu demee ci suratul xujuraat rek ci wàllu maanaam der maanaam wax ci nit kàddu goo xam ne kàddu gi jural na ko mu indil ko xat-xat ci dundam ba mënatu la dem mënatu la dikk te loolu lépp nekk loo xam ne dara wéru ci wala yaxtab baadukum baada ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullah inna allah tawaabu rahim borom bi nee na bu leen yàqante ci seen biir daa dañuy laaj daal ne waa ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkum jullitam faatu mu fekk fañ ko tëral dencaguñ ko ci misaal mu dem jël paakaam dagg ca yaram wa di ko lekk ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan daani fakaritu mu sim ngeen ko kon fa taqullah ragal leen yàlla kon teg ci deru jullit bi loo xamante ne nii mën naa jur dundam xat yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci nga xamante ne nii wattali ko woon nañu ko keroog ci xajjatul widaa am na benn bis Sëñ Tuubaa nettali ne ko ci jawharu nafis muy jëmm joo xamante ne nii dafa defoon bàkkaar boo xamante ne nii la ca war mooy rajmu maanaam dafa am soxna ba noppi ànd ak beneen jigéen boo xamante ni di soxnaam mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko ah man kat dama ànd ak jigéen ju ma lewul te sëngewu naa wax na ne sax bi mu ko waxee xaw na koo du mooyu mel ni ku ko déggut xam nga yow boo ko déggee rek mooy bugg koo dégg waaye waa ji sonal ko witt mu ne ko ah sa bàkkaar de kon mooy ñu defal la raj mu mooy nga woo nit ñi ñu lay sànn ay xeer di la sànn ay xeer ba nga faatu moom it woo nit ñi ñëw ñu defal ko loolu waaye nag nee nañ bii nga xamante ñu ngi ko yóbbu di ko denc am na ñaar ñu topp ci rob bi di wax ci moom ci deram loo xam ne naka su lu du noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen déggee wax nañ dafa ñëw ba tolloog mel ni médd daan ni yéen ñaar ñii dama leen ñeen lekk ci lee ñu ne ko ah lii médd la mu ne waaw ndax li ngeen doon def léegi ak lekk li ñoo yem mu leen gis nga kii ngeen di jëw nii sunu borom mi ma koy wan muy nekk ci biir àjjana di daaw waaw ndax lu tax mooy bàkkaar bi wàcc na ko ndax li bàkkaar bi laaj def na ko mooy defal nañ ko raj moo kon bàkkaar bi wàcc na ko dafa mel ne ki nga xamante ni nii dafa ànd ak jigéen ju ko lewul te moom dencul te moom ay seere téeméer yooyu ñu koy dóor bàkkaar bi wàcc na ko bàkkaar bi wàcc na ko kon moom it bi nga xamante ni nii demee na nii bàkkaar bu wàcc na ko waa ñu koy jëw beneen bi wax na ni suñu yaay Aïcha la toogaloon am kenn ku romb sol lu gudd loo xamante nii day buubu ba ci suuf nee na suñu yaay Aïcha daan ni ah kii day mbubba mi kii na waaye noonu day buubu de mbubba mi de day diree ko yenn séance daf ne ko waccul jëlal sa baaraam nga dugal ko sa biir put nga sàkk ko waccu nee na bi mu ko defee dafa mel ne lu benn dogu yàpp moo génn mu ne ko maa ngi waat ci màggu yàlla dogu yàpp bii bu reesoon ci sa biir gisuma lu lay tee dem sawara
ngir benn kàddu bi nga wax maanaam mbokk mi jàll rek benn kàddu mu ne ko gisuma lu leetee dem sawar ngir lan kii mbubba mi daa gudd nga xam ne li mu wax sax day mel ni ayut waaw waaye daf ne ko jëlal sa baaraam nga dugal ko ci sa biir put naka la ko def rek maanaam lu mel ni lumbu deret daal di génn mu waatal ko ci yàlla ne ko lii bu génnutoon ci sa put gii gisuma lu lay tee dem sawar ak li nga nekk sama soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax tamit ni keroog biñ ko rañaanee romb na aw nit yoo xamante ne nii yàlla da na defal lu mel ni ay wey yoo xamante ne nii comme përëm la mel nee na sa wey yooyu ña ngi cay xosi seen xar kanam ya ak seen dënd ya waaw xam nga we kese rek ji ci xosi daa mett waaye wey yoo xam ne nee na përëm la ña ngi cay xosi seen xar kanam ya nee na mu daal ne Jibril ndax li mu gis dafa yéemu mu ne Jibril man haulaay ñii ñan la mu ne ko ñii de mooy ñi nga xamante ne nii ñoo daa toog ci deru doomu aadama yi di wax rek naka su dul noonu ñii mbugal mu mel ni leen yàlla du mbugal bis benn kon ñetti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk indi dafa mat a jàngat bu baax nee na jullit ñi seen biir na ngeen xam ni seen alal wala boog seen deret seen alal seen der kenn ku nekk ci yéen war naa góorgóorlu ba ñett yi mu sàmm ko léegi nag ñu def njàngat ñett yi fii jamono toll nan lañ ciy dundee nan la ñuy dundee sunu diggante sunu biir ci sunu deret wax naa ko sànq doo toog 24 heures te déggoo meurtre léegi sa nga toog fukk ngay dégg par bis ñaata yoon la nit wóolu doomu aadama jox ko alal mu jëfandikoo ci noo xamante ne nii day mujj naax saay loolu kenn xamu nu mu toll dénk nit alal am ci moom yaakaar xëy suba di ko laaj ndekete dara nekkatu fa waaye li ci gën a yéeme nag mooy alal joo xam ne nii ay jirim ñoo ko moom foofu moom ñoo ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali julli ñëpp xam ni gone yi gi nga xamante ne nii daa ñàkk ay waajuram ñu bàyyi ko alal jooju de Xudar moom xamoon na ko ba keroog ba mu ànd ak Muusaa miir ba daan woon te mu yëkkati woon ko ngir lan alal ju fa nekk joo xamante ne nii waajure dañ koo dencaloon seeni doom te Xudar xam ni bu waa dëkk bi ñëwee gis miir bi daanu buñ koy defaraat dinañ gis alal ja te dinañ ko jël moom xam gi mu xam loolu taxoon na dafa defaraat miir bi ngir lan alal ji mën a ñoŋ ngir jirim yooyu bis demee ba màgg xam ne seen bàyyi dencaloon na la alal waaye bi ci mujj ñu wax ko sànq rek mooy maanaam der yi nga xamante ni nii li ko tedd ki da waxee rek nee na nit ki léeg-léeg ñu jabulu sa ko ba baa naka kenn dootu ko bëgg waaw loolu dégg nañ ko ci waxtaan ko tedd mu ko da wax ne nit ki léeg-léeg dinañ ko jabuliser maanaam boo gisee sax da nga koy bañ te arab la ñu wax ci moom dara amut loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci mu waxoon ci aj googu muy xajatul widaa waxoon nañ ko sànq da di tomb yoo xam dañ koy jël par ndànk di ko topp ngir discours bi dafa riche ndax àgg na ci wax ñu sax nan lañu war a dunde ak suñuy soxna waaw te it keroog ba xitaab bi àggee rek ci la ko sunu borom daane ko al yawma akmaltu lakum diinakum bis ni ki tey sa diina ji mat na waaw xam ne keroog Seydina Omar dafa jooy waaw ñu ne ko Omar looy jooy mu ne damaa xam ne lépp lu dem ba mat rek day tàmbali di wàññeeku maanaam kon mooy wane ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab mission mat na kon dinañ ko topp insha allahu taala mbokk yi ci tomb yooyu ñu xam ni discours boobu dama naan bu weeru Dul Hijja teroo dañ ko war di ko nafaral jullit ñi ci weer wi yépp fu ñu mën di nekk bu ko defee ñu ci def ay duruus ay jàngat di xam ndax Yonent ba la mu waxoon ca xutba boobu ñun ban kenn ku nekk di jàngal sa bopp man ban position laa ca taxawee ndax man maa ngi tuur deret ndax man maa ngi jël alal ju ma moomul ndax man maa ngi yàq ab der boo xamante ne tax na kooku kenn bëggatu ko kenn ku nekk di ci natt sa bopp jëfandikoo ko nag ca la Seydina Omar waxoon ne xaasibu anfusakum qabla an taxaasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu na ngeen di xisaab seen bopp laata ñu leen di xisaab waaye na ngeen di peese seen bopp laata ñu leen di peese loolu defe naa ne képp ku koy def yàlla mën na laa dimbali
ba bala nga fay jógee doo dese benn bakkaar naka saxaaba ba defe woon rek saxaaba bi nga xam ne yonent bi dana woon nitu àjjana la ba muy ñetti yoon mbokkum saxaaba ba ñëw ca moom wax ko ni daa bëgg nekk ci këram indil ko ay lay te fekk la ko taxaw la jóg mooy xool kii lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom loola mu am fa ab diir dañ koo tënk gis ni kii deful dara lu exceptionnel loo xam ne nii mën naa tax mu am lii mu ne ko man jotu ma ak dara sama waajur fekk da ko waxoon ci njàll bi ni ko damaa jot ak sama waajur bëgg fee nekk ay fan mu ne ko ay la yëwoon jotu ma ak moom dara waaye damaa toog ci ab jotaay ba muy ñetti yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni wet gii am na ko fi war a jóge koo xam ne ci waa àjjana la bokk te ñett yëpp muy yow ma xool ma da ñëwoon doon xool ni ngay dundee ngir ma mën cee copier mu ne ko comme ni nga ma gis rek laay dundee su ma xëyee daal dinaa wuti lu ma am ñëw jox sama njaboot julli moom waxtu benn duma ci raw su ma xasee julli gee tëdd naa daanaka nag waaye nag su ma demee ba dara desul lu dul ma war a tëdd dinaa xool sama xol yër ko ba yëg ni jàppalu ma ci ab julli daray safaan ma soog a tëdd waaw moom dina xool xolam ba yëg ni xol bi jàppalu ci kenn dara seet na wicc nee na ma soog a tëdd mu ne ko hakaza yow lii moo tax nga am lii kon nag fas yéene nañ koo topp incha allahu ci xutba boobu nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee def ci ba mu taxawee yow ma arafa nga xam ne genn aj la def moom yonent muy aj googu mu def foofu discours boo xam te ni wax naa ko sànq jullit ñi war nañ koy jàngat ci weeru dul xijja saa su nekk ngir di ci tiir ay leçon ngir mën koo dund in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh